شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس. asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ñëwaat ak yéen ci guddik fukkeel ak juróom-ñaar gi ci naafila suñu soññ fukki rakka ak ñaar lay doon. rakka bu ci nekk faatiha benn yoon, inna ansalnaahu qul huwallaahu ahad lu ci nekk ñaar yoon. képp ku ko def des na ko bindal tiyaabu toll ni ka njëkk gëm yàlla ba ci ka ko mujj gëm, te bu tawatoon dana wér, te bu amoon bor it suñ borom dana ko fay, te des na ko musal ci sawara ak yeneen njariñu bokkut ak yooyu. ñu leen jox di daje bu suwaak jàmm insha allah. رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان